sang bi nee na mu ngi leen di ziar nee na mu ngi leen di baalu ax nee na baal na ñëpp ax mu ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala yal nanu yàlla boole jéggal amin te nee na sunu jotaay bi nee na am nañ ci yaakaar nee na lambatuwunu nee na danoo daj nee na ñun lambatuwunu danoo daj damay wax ne ku ñu woon nga gis. nee na ku ñu woon nga ne jàkk gis. kooku dootoo nekk di day naagal. nee na kooku dootoo nekk di day naagal. ñun dañoo daj. sang bi nee na dañoo daj. gis te kenn wanuñu. te kenn wanuñu. sëñ Moustapha moo ñu woon. sang bu tedd ba sëñ Moustapha moo ñu woon. ñun gëmuñu kenn. nee na gëmuñu kenn. yaakaaruñu kenn. nee na yaakaaruñu kenn. ku dul sëñ Moustapha. ku dul sang bu tedd bi sëñ Moustapha Ndiéguène. ndax lu ñu am. nee na lu ñu am. moom gannaaw yàlla ak yonent bi Moustapha moo tax ñu am. lu ñu mën. nee na lu ñu mën. moom nee na moom la. lu ñu xam. lu ñu xam. moom la. defuñu fi lu suñu morom yi deful. nee na defuñu fi lenn lu suñu morom yi deful. amuñu fi lu suñu morom yi amul. nee na amuñu lu fi suñu morom yi amul. waaye ku ñime dañ kaa déy. nee na waaye ku ñime nag dañ leen la ñoo déy la. man damay wax ne bis bii. sang bi nee na day wax ne bés bii. ku ñime. nee na ku ñime. na si jàpp. nee na na nga jàpp ci bis bi. boo si jàppee. nee na boo ci jàppee. sa kaw la ñu aw de. nee na incha allahu rabbi ca kaw nga jëm. kon nag nañ góorgóorlu jàpp. sang bi nee na nanu góorgóorlu jàpp. doon ay taalibe. nee na doon ay taalibe. feddali laxasaay yi. feddali nag laxasaay. man xaw ma tricher. nee na moom day xamul tricher. xaw ma jàppantu. nee na xamul it jàppantu. jàpp la. nee na jàpp jaxran la xam. kon nag nañ góorgóorlu. sang bi nee na nanu góorgóorlu. le 19 novembre. nee na le 19 novembre. ba fin au décembre. ba jeexatalu décembre. 52 dëkk def naa. nee na juróom fukki dëkk ak ñaar def na ko. fu nekk ma dem. fu nekk nag dem na fa. lu tax ma fay dem. nee na li tax mu fay dem. bi sama baay génne àdduna. nee na bu sang bi tedd bi génnee àdduna. yéen waa Loomeen yéen a. nee na yéen waa Loomeen yéen a ko woo. ak yéen waa Dax. ak yéen waa Dax. ak waa Njogop. ak waa Njogop. ak waa Kër Mbay Sini. waa Kër Mbay Sini. ak dëkk yëpp rek. ak waa Cax. ne ma bu ñu dikkee. nee na dëkk yëpp ngi ne bu ñu dikkee. dafay metti. nee na dafay metti. jëlal benn oto. jëlal benn oto. nga ñëw. nga ñëw. ñu feddali suñu laxasaay ci yow. ñu feddali suñu laxasaay ci yow. topp la. topp la. ñu toppee woon sa baay. ñu toppee woon sa baay. keroog maa yor kurus yi ëpp na téeméeri kurus. waaye alhamdulilah. nee na sang bi nee na. alhamdulilahi rabbil alamin. lii rek la bëggoon. nee na sang bu tedd bi sëñ Moustapha yàlla dolli leeram lii rek la bëggoon. xale yi dañ may wax ne. sang bi nee na xale yi dañ ko naan. waa sëñ bi. sang bi. gàmmu gi tiit taasi de. gàmmu gii de ñun dañ cee xaw a tiit. leen dox leen fële. mu ne leen topp leen fële. yéen gëmoo leen sëñ Moustapha. yéen gëmu leen sëñ Moustapha. man lépp lu ma dogu. nee na mu ne ko mu ne leen man lépp lu ma dogu. ci barke sëñ Moustapha. ci barke Serigne Moustapha. dafay am. nee na day am. billahi. nee na billahi. moo ko wax. moom moo ko waxal ba ko. nee na fii la ko fekk ci ndeg bi. musuma am million. nee na mu ne ko moom mu ne moom mi mos a am million. lekk ko. wala ma am 500 000. wala mu am 500 000. lekk ko. lekk ko. wala ma xëy. wala mu xëy. te du ko joxeel dépense. te du joxeel sang bu tedd bi dépense ci këram gii. di fay ñaari kër yëpp. di fay ñaari kër yëpp seeni courant. muy dem ay 350 000. muy dem ay 350 000. te liggéeyuma. nee na te nee na gorul. yettul. lu dul yaakaar sama kur. lu dul yaakaar kurusam. te saa yu ma xëyee. ne te saa yu xëyee. lu ma war a def. nee na lu mu war a def. def ko. dina ko def. ba def lu ma mën. ba def lu mu mënul woon. nit day am kilifa. sang bi nee na. nit day am kilifa. nit day am kilifa. nit day am kilifa. boo amee kilifa. nee na boo amee kilifa. lépp loo laal. lépp loo laal. yàlla def si barke. yàlla dina si def barke. sang bi nee na bugul see yaa fuus bugul taalibe bu yembat. boo xam ne day xalaat. nee na taalibe boo xam ne day wax day xalaat. nee na bugul loolu. yàlla yàlla doon sutura. mu ngi sang yi nag mu ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla dolli sutura. mais lii
dañ siy mottali kóllëre rek. mais dañ siy mottali kóllëre rek. suñu diggante. mais suñu diggante. ak sëñ Bàccu Loom. ak Serigne Bàccu Loom. ku deful dara. mais ku deful dara. doo am dara rek. doo am dara. ku bëgg dara. ku bëgg dara. da ngay nangu. da ngay nangu. ku bëgg dara. mais ku bëgg dara. da lay jaral. da lay jaral. kon yéen taalibe yi. mais kon ñun taalibe yi. sëñ Bàcc mii. Serigne Baye Massamba Loom nii. lu mu am ci ñun. lu mu am ci ñoom. ak ci sëñ Moustapha. ak ci Serigne Moustapha. moo ko may boppam. moo ko may boppam de. taalibe day fexe ràññeeku. taalibe day fexe ràññeeku. sëriñam. ci kër sëriñam. sëriñam jaral ko lépp. sëriñam jaral ko lépp. mu gëm sëriñam. mu gëm sëriñam. ba du si am sago. ba du ci am sago. yàlla na yàlla doon sutura bi. yàlla na yàlla doon sutura bi. yàlla bu yàlla tas yaakaar yi. yàlla bu yàlla tas yaakaar yi. gërëm nañ njaboot yëpp. mais gërëm nañ njaboot yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi, ñu ngi leen di ziar di leen balu àq di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala borom kattan geeg yërmandi gi parce que Seydina Muhammad yal na yàlla defal nu xéwal yu yaatoo yaatu gàmmu gi yal nañ ko fi def ay ati at bi jaay Seydina Muhammad. ñu ñaanal sunu mag maam Alaaji Ahmad Baro, maam Alaaji Ahmad Njegéen, ñu ngi ci biir xabru yi waaye ñu ngi fees dell xol yi. yàlla yàlla dooli seen xéewal ak seen leer. sang bu tedd bi nekk ci biir Mouhamadul Munir, ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaayam. yàlla na ko yàlla defal wér mu yàgg fi lool bi jaay Seydina Muhammad. ñaanal rakkam yi toog Mouhamad Moustapha, sa baay yi toog Cheikh Ahmad Cissé joxoñ la moom la sang bu tedd bu Seydou Moustapha joxoñoon dénkaane ko moom moo yor dénkaane yàlla na fi yàgg te wér. bépp rakkam boo xam ni bii toogul ci wetam buñ la seetee wiri di moo la téye waaye ñoom ñëpp seeni xol teew na. yàlla na leen yàlla yàggal te barkeel seeni mbir. ñu ngi nag lii ñu la koy wax lii nga yor sa bàyyi la ko jox waaye la mu la xamal yaa ngi ko denc sa biir xol. li nga am ci wërsëg yaa ngi ciy liggéeyal sa baay fee mu tëdd. ku fi nekk nag di lim dëkk yi duñ fi jóg waaye sang bi fee la sa baay joxoñoon ni bu ma wàccee liggéey nag ma fa def foofa yóbbu ko. xalifa nuyu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ne mu ngi ziar ñëpp ne mu ngi baalu mboolem ku fi teew xaq. sëriñ bi ne mu ngi sàkku ci yéen ñëpp yal na ngeen ko baalaat. ne li muy jiital ci baalu gi mooy sang sii di sunuy kilifa nekk ci suñu ginnaaw ñuy am ànd ak ñuy sànni kàddu. sëriñ bi ne li muy njëkke mooy ziar suñu sang sii ci ginnaaw bi suñu baay bu baax. ne jiital ci suñu baay sëriñ Ahmadou Cissé Ndiéguène
sëriñ Ahmad si seen njëgën sëriñ bi nee mu ngi leen ndokkeel bu wér nee njëgën ñun sa njaboot gi yëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla sëriñ Ahmad Cissé sa taxawaay sëriñ bi nee rafet na tey ku ñëw ci dëkk bii daa xam ni gàmmu am na fii te loolu yëpp taxawaayu kenn ku dul sa jëmm ji mais bu la nuyu nañ sa frère di suñu baay imam alxaaji Ahmadou Baro Njëge imam sëriñ bi ne ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci ndam lu rëy li nga jóge kii mais yow moo ndam li de moo leen ku bokk ci ëttu Alaaji Ahmad Baro ndam lii yaa ngi ci biir njëgën yaa ko sos yaa ko organisé rek waaye njëgën taxul nga mën ko de njëgën teraanga ji la ci sa loxo daal la yàq mais yéen sunu baay yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu yàlla doon wér tabarakallahu sëriñ bi nee ñu nuyu bu baax sunu baay Seydi Mouhamadou Moussa Ndiéguène nee na fa tabarakallahu ñu ngi ziar bu baax sunu baay Moussa Ndiéguène mais Serigne Moussa baay bu baax la de nee Serigne Moussa ku ñu mën a jàppale Serigne Moussa ku ñu mën a conseiller Serigne Moussa ku ñu mën a dimbali la Serigne Moussa Serigne bi ne ñu ngi lay gërëm bu baax ne ñu ngi lay ñaanal yàlla sa sutura yàlla sa borom def ko nee na bu ñu leen nuyoo yéen ñi mel na ni ñu leen moo leen koo xam ni bàyyi na nekk ci jotaay bi xalifa bi ne kaddu yi insha allah du ko guddal ne ndax yàlla dogal na mu guddi jàmm ba nag wallahi sëriñ bi ne jël na ba taay ne ca minuit et quelque fekk na moom xalifa bi mu solo ba pare ngir bëgg la nga ñu teel a tàmbali njàng waaye nit ñi ni ñuy bàgg ko di ñëw doo ci mën dara looloo waral suñu guddee xalifa bi ne mu nokkeel mboolem jullit tabarakallahu nee na rawatina suñuy doomu baay ñoom ñëpp ñu jàppale ñoom ñëpp ñu taxaw xalifa bi ne suñu baay Serigne Muniru Njëgën alxalif Serigne bi ne ñu ngi koy ñaanal yàlla Serigne Muniru yàlla yàlla taxawaay nee na ñaari yoon yónnee na am ci moom di sant ak di kontaan ak di yëkkati ay teraanga di ko def ci bis bi sunu baay yi yëpp kenn ci ñoom seetaanu ci bis bi sunu baay alxaaji Amadou Ba Yoro Njëgën nee na day ñëw toog ci sëñ bi ba moom mu ne ko jugal nga dem na Baye Ahmad Njëgën moo ci njëkk sax avant gàmm bañ koy commencé la yëkkati lu bari dox si ne ko man fii laa bëgg ko am baay yu mel noonu yor ay rakk yu mel nii am ay mag yu mel nii loo mën a def lu ñaanal leen jàll Serigne Mouhamadou Moustapha ibnu Serigne Dame Njëgën ne moom de mooy taawu Serigne Moustapha ne bu may ñëw Serigne Abdou Razak mooy daan mooy ànd ak Serigne Babacar Gueye ñu daan ak mbooloo mi ñu àndal ñu ñëw seet si suñu baay bi ànd ak moom waaye nii neex na waay yal na yàgg xalifa bi ne li muy wax mokk taay mbay yéen laa amal xabeer alxuraan nee boo xamee ci sa nawle lu baax lu bon boo xamee ci sa nawle lu bon yow mi xam lu bon ci sa nawle bàyyi lu bon li nga xool lu mën a baax loolu nga wax ko te ñun jaam ñi nañu bàyyi yàlla mu juge jaam yi
ndax bal insaana ala nafsihi basira bu nu yàqal suñu bopp ci lu ko jarul kon ñun mën góorgóorlu ñi nga xam ne ñooy jumawaate waaye dañu am yërmande ñi nga xam ne ñooy tooñ waaye nañu bàyyi di tooñ nag yal na yàlla dolli sutura bi lii di xalifa bi di dolli mooy mais la ma daan wax rek ñetti million de laa soxla ñetti million la sëriñ bi soxla mais saa yu waxee rek mais lu mu mos a wax fekk ngeen ko ci te mais kër ga la ma yendu yëpp moo mu ñëw mu ne leen li ngeen yor jox leen ma ko te li ngeen wàcc seen i kër yi bu ngeen ñëw ci dànd bi indil leen ma ko taalibe loolu lay jëriñ sëriñam bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya liggéey baa ñukki nee man li ma bëgg mooy ngeen fekk ma fii rek nekk sa ruq wala ñëw leen du yàgg masu leen a yàggal waaw du yàgg na ñëw yal na yàlla fay leen na ñëw du yàgg te masu leen a yàggal Ibrahima Diop ay ku si doxe sa téeméer billaay nga xam ni man ba naa man ba naa firi ko tabax man ba naa firi wu ma de ay Moussa mooy firi ndax na fi yàgg mbokki jullit yi sunu baay Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène di la porte-parole de la famille Ndiéguène mooy bëgg a joxe kàddoom insha allahu mbokk yi Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah nee xam naa gàmm gi ubbi nañ ko ba noppi nee wax nañu suñu kilifa sant nañu Cheikh Alhaji Mouhamad moom mi nga xam ni bu ñu yeboo wax ni gàmm gii maam Cheikh Alhaji Mouhamad moo ko samp ndax gàmm gi ca wana gi këram moom Alhaji Mouhamad Ndiéguène ci lañ ko tàmbalee woon fi baayam ba daan yendu ci bëccëg bi fa lañ ko indi woon ba indi ko ci penc bi yàlla di ñu defal sutura ñun ñi àndoon ak Serigne Moustapha samp ko ñu ñëw di leen magal si yéen suñuy doom ñoom ñëpp ci la doon ne gàmm gi sëtu Alaaji Ahmad Baro yëpp ci leen ñëw ba mu gën a yaatu fa tabaarakallah li tax sama xel di dellu si ci loolu sëriñ bi ne li tax ba xelam dellu si ci loolu jotaay yooye na mu daan mel moom la mel ren tabaarakallah njaboot gi nañu dégg kilifa yi di wax nañu déglu kilifa yi te yem fi ñu war a yem déglu baat yu baax yi yi leen kilifa yi wax ñu di ko wax ak di ko def nit ñi ngeen di wut wut leen ko ci dal waaye ut leen nit ñi ci dal sax ut leen ko ci ngor ut leen nit ñi te ànd ak ngor ut leen ko ci dignité tey ma doon nangam tey ma am nangam te jaaroo ci yoon bu baax bi kañ nga koy am naxoo kenn sa bopp rek ngay daal yàlla nañ ci yàlla musal garder leen seen dignité fer leen ay nax bu leen nangu lu nekk ci réew mi rek
loolu rek moo war a am. loolu rek moo ñu war a am. bu amee rek jàmm. lii bu amee jàmm dina am de. damay wax xale yi léegi. ne day wax njaboot gi léegi. man du ma leen ñaanal yàlla. naa leen man du ma leen ñaanal yàlla. du ma wax dara. dama leen di wax ngeen ñaanal ngeen am ay moyens. dama leen di ñaanal ngeen am ay moyens. loolu rek la. loolu rek la. ah seen maam Alaaji wax na léegi. seen maam Alaaji wax na leen. incha allah. incha allah. ñaanal naa leen. ñaanal naa leen. te yàlla xamal na ma. te yàlla xamal na leen. nangu na. nangu na sama ñaan. assalaamu aleykum. ñu ngi nuyu mbooloo mu tedd mii. dégg ngeen léegi porte-parole bi sànni ay kàddoom. dégg naa Sëriñ Moussa di ko wax ne ko na nga orienté njaboot yi waane moom mën na ko xëj na mënuma ko waane moom mën na ko ndax c'est le premier intellectuel de la famille. nun nag dañuy sant yàlla puisque mbooloo mi dafa woddoo ñaari sër woddoo ñaari sër ñaari mbubb yoo xam ne yonent bi caractère yu mag la yonent bi bëggoon ko jëmbat ci ay saabaam ñaar daana wax na yaa Muaz ana uhibbuk yow Muaz dama laa bëgg wala rek ku dem ba yonent bi da la bëgg dama laa bëgg waane maa ngi lay bëgg a wax loo xam ne soo ko defee sa adduna day baax ba faw sa alaxira baax ba faw ah déglu leen ko nag déglu leen ko li mu koy wax ne saa yoo julleetee farata na nga wax ne allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik mbooloo mi lool rekk la adh-dhikru wa shukru adh-dhikru mooy fàttaliku yàlla fàttaliku yonent bi fàttaliku Cheikh Ahmed Tijani fàttaliku ki nga xam ne mooy alxaaji Ahmed Baro fàttaliku alxaaji Mouhamad Njegéen fàttaliku sunu góor gu baax gii te gore te ñun ñépp moo ñu yar muy Sëriñ Moustapha bàyyi ku mat moo gën bàyyi lu mat ndax ku mat soo ko bàyyee lu matadi dina ko mottali wane ku matal su dikkee sax mën na yàq la mat wane laaj mudu sa bàyyi na la fi wane daf laa xam dafa xam sa cawarte xam sa dogu xam sa mbaax xam te it mu yar la fab ay turu yàlla jox la te yow yooyu yépp tàngam lu woo ko danga jaa taxaw ba pare fonk say bàyyi nag kon ñu ngi lay ñaanal yàlla mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di ñaan suñu guddi gi yàlla bu ko yàlla neenal amaana it nag du neen ndax ay bokki jullit bu ñu dajantee di xool xoolu cofeel kenn ku ne di ko xool sa moroom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk yéene sa moroom yiw di ko xool bëtu yërmande insha allahu taala yërmande yàlla fokk mu wàcc ca mbooloo mooma rawatina nag muy guddi goo xam ne dañu koo tudde sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ci barke yonent bi suñu guddi gi yàlla bu mu nen
ci barke yonent bi képp ku fi ñëw yàlla na yàlla faj sa aajo ci barke yonent bi képp ku fi ñëw lépp looy tiit wala nga di ko ragal yàlla la ci yàlla musal ci barke yonent bi lu ci waay bëgg te muy yiw nga di ko yóotu bala ngaa yokkat yàlla na ko yàlla teg ci sa loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Seydi Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu kaddu yi ñuy yëkkati moom du bari ndax dañu bëgg bàyyi leen ak Serigne Cheikhou al Amarul Fuuti Njégéen mu waxtaanal leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla bind na malaaka yoo xam ne yowmal xiyaam ñi joxante loxo wëllëre rek la ñuy seet ndax ñu nga téye wëllëre wa waaye bàll nañ wëllëre wa moo tax ñaare taalibe su seetee ko ko doy ci cëriñ mu sukk ci suufam di fa jël wirdu salaatul fatiha lam fay jàng mooy inna allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una allaha yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafs sadaqallahul azim kon wëllëre woowu rek la bëgguñu ko neenal waaye ba ca ëpp solo sëriñ bi mënoon na fay jóge njabootam woyofal ko waaye dafay jóge lu sëriñ Moustapha waxoon fukk ci man ñoom ñu def ko junni ci man kon sëriñ Modou téye googu nga téye sa waxi bàyyi kii naa yàlla ci ne am nga loo am ci sa bàyyi kon sëriñ Modou yàlla na yàlla fay la. mbokki jullit yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñaar di leen ndokkeel ci guddi bu gëttu gi muy guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu bu baax di leen ziyaara te nuyu bi nag ñu jiital ci nag boroom xadara bii di Chérif Serigne Mounirou Ndiéguène yàlla fi yàgg lool ànd ak wér àndandoo ko ak mbokkam surafaa yi toog la imam Shafii waxoon ni yaa aala bayti rasulillahi xubbukumu fardun min allahi fi lqur'ani anzalahu yakfikumu min azimi alfaqri annakumu man lam yusalli alaykum la salata lahu. ñi ngi nii toog ma suñu ko feeñal waaye histoire tàmbali na ko fisal ñoom ñii toog ay surafaa ulul. Sëriñ Ñaas xam nga lu ma bëgg a waxtaane ren sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam majma'u makarim al axlaaqi wa maxaasini al aadaabi wa namuudajuha. jikko yu tedd yëpp ci moom la daje te kat imaam la ni makaarimul axlaaqi bokkul ak al axlaaq al karima maxaasinul aadaab bokkul ak al aadaab al xasana déedéet kooku idaafatu sifa la ila al mawsuuf bokkul. yonent bi alayhi salaatu wa salaam mboolem jikko yëpp ya ca gën ya ca gën a gën moo daje ci moom mboolem teggin yëpp ya ca gën a rafet ya ca gën a gën moo daje ci moom ba tax na moom moo cay modèle. loolu waral Abdullahi ibn Abbas waxoon ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahsana annaasi xuluqa muy benn wa arhabahum sadra muy ñaar wa